cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku yóbbu wuti sondeel mbay tors ndax dog-dogi courant yi dellu si nañu ci réew mi l'observateur moom wane yoon wa xëy tegub sondeel ci xëtamu njëkk boole ci jàpp gémmiñ gi ngir yéemu ci li xew ci réew mi cauchemar national la ko tuddee diw naqar ak jafe-jafe wuy togg fitna réewum lëmm yéeni kaay bi bind ne dog-dogi courant yi ñuy jàppoon ne tàggoo nañu ak moom dog-dogi courant yi jeexagul ci Sénégal dellu si waat reportage bu mu def ca banlieue bu Ndakaar moom journal Groupe Futurs Médias bi la mu fa gis moo di askanu boole jaaxle ak waaru teg ci am tiit ci dund lu raw lu ñuy dund jamono ji ci jamono jooju journal bi mi ngi ñuy wax ne gis nañu démb kilifa yi Senelec yi ñu defub communiqué waaye seen communiqué ba léttul nit ñi firiwu leen ci li xew ci réew mi dafa sax gën a yokk jaaxle gi nit ñi am ngir xam fu ñu jëm ak courant bi këru courant gi ci réew mi di Senelec Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ARCOP tëye na loxoom ci marché bu ñeel compteur yi ñu tuddee compteur intelligent ARCOP dafa annulé ñaareelu attribution bi ba noppi delloo leen dossier bi ngir ñu càmbaraat ko rëq-rëq yi waa ARCOP seppil Senelec yëf yi Les Échos nee nañu toll nañu ci ñeent waa banque mondiale yi ñu séqal yëf yi bi ñu ko yëgee journal bi nee nañu liñ ci teg mooy jël nañu acte boole ceekit xam le ne dinañu def audit interne ngir xam li xew lan moo xew ci ASER Le Quotidien nañu li xew moo di directeur général ba fa nekk di Jean-Michel Sène ma jiite ASER moom la ay lampam di xuy bataaxal bu mu bindoon ministre finance ak budget doon sàkku ci moom mu sàkkul ko ci waa Banco Santander ba ca Espagne ñu defal ko décaissement jox koy koppar ngir mu débloqué projet yu bloqué yéenekaay bi nee nañu bataaxal ba moo senn ba far siiw rax ci dolli waa Banco Santander neewoon nañu Cheikh Diba ak Al Aminou Lo mi doon tey ji premier ministre balay seen benn dërëm di dugaat ci projet bi nañu leen leeralal li xew ci li ñu jotoon a financé Abdourahmane Diouf mi ñu def bu yàggul ministre énergie Le Quotidien nee nañu patas bu tàng ba ca ASER ci ay loxom lay mujj Babacar Ba bu forum des justiciables ni ñu ci journal bi procureur bi waru taxaar dafa war a jug jël dossier ASER bi lijjanti ko ndax coow li ci am bari na Babacar meneen di Babacar Mbaye Ngaraf borom nay leer ne ko ci la tribune bi lay waxati ko mënee suta bëgg a wax waxi reddition des comptes ci réew mi bu noppi ne duñu tudd la xew ci ASER il faut que président de la république dafay jël ay responsabilités yónnee corps de contrôle li ci ASER ñu dem xooli la fa xew moo gën ñu nekk fi bëgg a toog bàyyi askan wi ci lëndëm leeralil la Baba Faye ci journal Point Actu ubbil yéenekaay bi la Baba Faye dip analyste de données dit ab mathématicien ma ngi fa yàq Ousmane Sonko lool weñ wu ca dal dee nee na Ousmane Sonko du lenn lu dul taalkatu réew ak yàqkat wax lu dul dëgg nag ci deretam la nekk mu ne dalay tëye kaw-kawal la aj la jëfandikoo la ba pare yàq la waaye na xam ne askanu Sénégal bi ñuy woote ku leen indil ay solution ci seeni jafe-jafe lañ doon xaar waaye xaaruñu ku leen bëgg a dëkkee di leen woccik yaa ma nekk maane la Baba Faye ne ab république duy caaxaan Ousmane Sonko virus la buy jàll boo xam ne ab imposteur la bopp léegi tey ñu tëbal ko ci système bi gouvernement bu yees bi ñu tëgg bu yàggul ministre bu ca bokkaat di Balla Moussa Fofana mi ñu dénkaat urbanisme collectivité territoriale ak aménagement du territoire mi ngi ci journal bi bàyyi gi ñu ko bàyyi ci ministère ba mu yoroon moom Balla Moussa Fofana yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne loolee da di ab signal bu am doole ci acteur développement territorial yi dafay dooleel li ñu naan modernisation politique urbaine di dooleel collectivité territoriale yi fexeet ba gën a jàppandal dëkkuwaay yi di maanaam logement ci réew mi maire bu Louga di Moustapha Diop mi newoon ci kaso bi te génn démb bari na yéenekaay yu xëy di ko gàttandu bokk ci ñoom journal L'Observateur mi ñuy baaxee li waral ñu libéré ko ginnaaw at ak fukki fan ak ñaar yu mu def ci kaso bi contrôle judiciaire gi mu nekk li mu ko may ak li mu ko xañ L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal moom Moustapha Diop moo ki kàddoom ci xët mu njëkk journal Les Échos mu di fa wax ne ak demam ci kaso bi mission la ko jàppe mission ba jeex moo tax mu génn démb ñu génn dellu ci L'Observateur xooli fa cër beneen bu ñu joxati Youssou Ndour ci àdduna bi kuréel gi ñu naan confédération internationale des sociétés d'auteurs et compositeurs dajale lu ëpp juróomi millions yu créateurs ñoo tànn Youssou Ndour def ko seen vice-président cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey